أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء لا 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 فلا لا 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 إله لا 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 إله لا لا فلا إله لا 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 إله لا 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 إله لا لا فلا إله لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di leen nuyoo fii ci Touba dëkk bu sell bi fii ci Baye Fall ga te mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina kër gi nga xamante ne bii xam ngeen ne Serigne Abdou Lahad Mbacké mu fi nekkee Serigne Touba Cheikhul Khadim moo jëloon suuf su yaatu si nag tegoon ko ci loxol njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu dëkkee ko waaye di fi mën a waaje ndigal songu ndigalal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul xam ngeen ne ci jamonoy Serigne Modou Aminta Fall nag ci lañ yaataloon fii nga xamante ne bii mooy pàkk yi nga xam ne joxoon nañ ko Baye Fall yi ñu daal di koy dëkkee ñu defar fi kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ci nekk ñu sañcal la fi kër waaye def fi penc mu yaatoo itam desoon ay réservé nag yoo xamante ne bii lañ ci naaloon rek bokk na ci ay marché lu mel ne ay hôpital ndax loolu mënut a ñàkk ci ab quartier bu toll nii rawatina fii nga xamante ne bii lu ëpp ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall fii la ñuy yeewoo fii nga xamante ne bii tey ndog yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bawoon fii lañ koy toggee waaye tamit tabaski yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bawoon muy ndigal fii lañ koy waajale waaye ndigal yu baree bari fii la ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di ko waaje song ko ngir jëmale ko ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye ci jamonoy Serigne Cheikh Jëmm Fall nag sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yii ñu tuddee daayira Jësbul Murid di ay sëtaat mbooleem kër Cheikh Modou Moussa Fall ba ci kër Sëñ Gunda Sa Bigé ba ci mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ju jigéen ñi ba ci seex yi di defar gi ñoom ñëpp ñu àndandoo nag songu liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi tudd Jësbul Murid nga xamante ne bii lu baree bari ñu ngi koy naalal seen maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Fall Jëmm nag joxoon loon ndigal ci réservé bii ci woon ci penku bi ngir ñu sampal ko fi maam Cheikh Ibrahima Fall daara Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di Serigne Touba Cheikhul Khadim tey moo teg si wen xeer wi loolu 2014 la woon ci bisub ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina fii ci pàkk bi ñu taxaw tey ñu sampoon fi nag daara joo xamante ne bii boo xoolee bâtiment bu mag bi nga xam ne donge yi ñi ngi fiy fanaan ak mbaar mi mag ñi nga xam ne ñi ngi fiy jànge boo xoolee di nga gis ne ay donge yu baree bari ñi ngi fiy wàcc lu ëpp juróom-ñaar fukki dong wala juróom benn fukki dong ñi ngi fiy jànge ñu bëri ñi ngi wàcc di ñibbi seen i kër waaye ànd ko yar bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall mënoon nañ ko lool mu ko doon yaree ci biir këram nga xamante ne bi ku génn ci daaraam rek exemple ngay doon waaye daara jooju tey xam nga nañu naalaat fi nag bâtiment boo xam ne pour jigéen ñi fiy jàng la bâtiment bi nag ñi ngi ko dippee maam Seydou bu Ndiaye way juru maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moo nekk ni ci sunu gannaaw fondation nañ ko ba mu jóg ci fondation bu dëgër boo xam ne mën na teg lu bari waaye tamit tey jii ci
tey jii ci àjjuma ji ñu woote woon ngir sëkk ko benn daayira benn yi nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bi ñoom itam tamoon tibb ji ay oto yi suuf indi nañ fi léegi lu mot fukki camion war nañu indiwaat yeneen fukki camion xam naa ñi ngi xool fii ak dimanche incha allah waaye li ñu jot a indi daal sotti nañ ko gis ngeen moom la ñuy maasale ni tey ñu woote woon ab sëkk nag sëkk bi ci njiital jëwriñ ji Serigne Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin di jëwriñ ji waaye ànd ko nag mboolem njaboot gi yëpp tey gis nañ fi kilifa yu bari nag yoo xam ne ñëw nañ ndax sëñ Mbàkke Ngonda léegi lañ ko doon nuyu doomi sëñ Ngondam sëñ Mbàkke Fall xarit Jóoba bokk ci jëwriñ yi di jëwriñ sëñ Cheikh Fall borom digal gis nañ fi léegi Cheikh Moustapha doomi sëñ Fallu Fall Fatikan nekkal ko fi waaye gis nañ fi itam sëñ Ngunda moom sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend sëñ Basum sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom itam sëñ Cheikh Fall Baye moom sëñ Abdou Fall Louga moom itam gis nañ ko fi léegi ràññee nañ ko ci mbooloo mi gis nañ fi sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngunda doomu sëñ Cheikh Fall Baye Góor la soxna Ndey Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom sax moo jiite soxna yi waaye gis nga soxna yi itam ñu bokk ci daayira Jazbul Murid ñu ci bëree bëri moo xam ci sëti maam Cheikh Rafal yi moo xam ci Cheikh yi ñi ngi ci wàññi di togg añ yi ñi ngi daal ci sëkk bi mbooleem Baye Fall yi nag wëllëre yi ñëpp foo nekk bàyyi ko xoola dong ngay jàng ci daara ji sax kenn ku ne donte ne as siwo sax nga mën a yor def ci ñaari peeli suuf yaa ngi koy jëf ngir rek sotti ko ci fi nga xam ni mooy fondation bi ngir bëgg rek lépp maase xam naa bu fekkee ne noppiwul tey itam incha allah dimanche fi la ñuy xëyaat bu soobee yàlla ci ni ñu ko waxee léegi rek wala boog beneen ajjuma par ajjuma lañ fiy daje ndax mu gën a yaatu xam nga Touba moom ajjuma mooy seen fête bi nga xamante ne bii fi la ñuy liggéeyee kon nañ jàpp na daal tey sëkk bi mooy fii ne sëñ Baye Ndiaye ngi ni toog moom tam bokk ci jëwriñ yi kon nañ jàpp na daal tey sëkk bee taxoon ñu ñëw ngir nemmi ko si daara ji ak fi liggéey bi toll fondation bi nag boo ko xoolee Ablaye xam ne def nañ ci xaalis bu baree bari waaye di jaajëfal bu baax na daayira maam Seynabou Ndiaye bu Touba fédération maam Cheikh Ibrahima Fall bu Touba Italie te sëñ Saliou Ndiaye ñoom jiite leen ak confédération bi nga xam ànd nañu ñoom liggéey bi waaye di ci beral bu baax nag ak cant ak ngërëm daayira maam Seynabou Ndiaye soxna Magu Ñang jiite ko ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci Italie ak li ko wër jiite liggéey maam Seynabou Ndiaye bi jàmbaar lañ lool ndax ñoom ñooy ndey daara ji xam naa du ñàkk ñoom ñu ngi ci ay wàccaay yu baax a baax ndax daanaka saa su ne ñu ngi xëcc ko xataraayu te xam naa daara ji bu noppee itam ba soxna yi commencé di ci jàng ñoom am na lu leen ci war te du leen wàcc ba mukk incha allah kon di sant bu baax sëñ Modou nag moom sëñ Amdi Yaasin ci taxawaay bi ak ci pas-pas bi nga xam ne amee na ko ci liggéey bi ak taxawaay bi ndax lii lépp itam pëstéefam ak pas-pasam rek la ndax soññee bi ak yaatal gi saa su nekk di jaajëfal baax ñi teew ñëpp daal xam naa dañ lay bàyyi rek nga dugg ci biir xool fi nga xam ni fii la sëkk bi toll mel na ni nag lu ëpp ci mbooloo mi ndeysaan teel na ñëw xëy si lool nag boobaak léegi li ci des sax bareetul ndax lii la ñuy maasal rek su ko defee mu wàcc ñu xaaraat yeneen camion yi nga xam ne ñooy mottali li des ci gannaaw kon daal tey jii ci àjjuma ji sëkk bâtiment maam Seynabou Ndiaye bi ñu naal fii ci daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall di daara Jazbul Murid loolu moo ñu fi indi woon tey sëñ Ablaye la ilaha illallah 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 la ilaha
jërëjëf sëñ Ablaye ñu ngi lay ziare bu baax di ziare mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo teewoon tey ci liggéey bi di bâtiment bi nga xam ne dañ ko taxawal ngir daaray alquran waaye mu nekk daaray soxna muy bâtiment soxna maam Seynabou Ndiaye ñu taxawal ko fii ci biir daaray maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne xëy na fekkoon na am na yeneen bâtiment yu fi nekkoon ba tout tànk yu góor yi doon fi jàngee muy bâtiment yi ngeen gis si ginnaaw bâtiment bi nag ñu taxawaloon ko tuddee ko soxna Seynabou Ndiaye maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima ñu tuddee woon ko bâtiment bi tey ñu ko doon liggéey ba fondement bi egg ñu ko doon sëkk taxawoon mbooloo mi daje fi loolu nag di lu am solo ndax li ëpp solo mooy fexe ba ndaw ñi ñu gàttandu leen ci yar leen ak jàngal leen ban xam waaye yar leen ban am yar loolu nag ci góor ñi ci jigéen ñi ndax alxuraan bërëb bu mu tudd góor rek tudd na fa jigéen kon loolu moo waral ñu taxawal liggéey bi muy bâtiment bi di bâtiment maam Seynabou Ndiaye ñu taxawal ko ngir bëgg incha allah bu egg ak jàmm ak salaam ñu fi dalal ay dongo yu jigéen ñu mën fee féete di fi jàng alxuraan waaye ñu leen fi yar. liggéey bi fi mu toll moom mooy ni moo ko waxee rek waaw ndax bâtiment bi ku ko gis xam ni du bâtiment bu ndaw bâtiment bi boo ko xoolee ñëw ba tiim ko rek di nga xam ni bâtiment la boo xam ni xëy na liñ ci defagoon rek mën naa am bëri na lool ci xayma buñ ko doon xayma tey ñu toll ci doon ko sëkk nii kon ñu ngi ñaan mu egg ak jàmm xëy na buñ weesoo sëkk bi yëkkati lañu wax ak yeneen kon ñu ngi ñaan mu egg ak jàmm ba liñ ci mébét bëgg ko ci ñu am ko ba am ci lu kawe suñ jot xanaa di soññewaat bu baax rek mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp fu nu fi mën a nekk rek ngir ñu gën a jàpp ci liggéey bi di daaray maam Cheikh Ibrahima Fall ndax alxuraan moom jullit yëpp dañ see war di jàpp ci wet gu nekk ndax dañuy wax ni ñii rek ñoo fi nekk muy kiy jàng ak kiy jàngale ak ki leen di dimbali waaw léegi nag maanaam loolu moo waral alxuraan même ki jàngul sax mën na see jàpp fexe bay jàppale ki koy jàng ak ki koy jàngale ci anam gu nekk rek ci dund ci koddaay muy wàllu yëre wàllu gu nekk ba ci ay téere sax loolu lépp si jàpp gi la bokk alxuraan day cër boo xam ne jullit ñëpp ñoo ko moom li sun borom subhanahu wa taala waxoon yonent bi ci alxuraan ne ko wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun ne ko alxuraan téere la boo xam ne dañ ko wàccee si yow waaye ak mboolem saw xeet waaw mu ëllëgee nag loolu dañ koy laaj ñëpp waaw kon alxuraan cërum ñëpp la ñëpp ñoo si war a jàpp kon ñu ngi soññ mbokki taalibe yëpp fu ñu fi mën a nekk ak mbokki jullit yëpp ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi alxuraan la ñu dooroon ko ba dongo yu góor yi nekkoon fi di jàng ba tey macha allah daara ji am na ñu fi mokkal alxuraan am na ñu fi wàcc xëy na ñu dajale fi ay tuut tànk di leen yar nga xam ne seen lépp ci daara ji la di leen yar waaye di leen jàngal alxuraan moo waral ginnaaw ba li ma wax sànq rek nga xam ne fu suñu borom tudd góor ci alxuraan tudd na fa jigéen nga xam ni jigéen ci lislaam yàgg naa ànd góor si ak njàmbaar moo waraloon nag ñu samp bâtiment bi ngir jagleel ko jigéen ñi tuddee ko maam Seynabou Ndiaye ñu ngi ñaan liggéey bi egg jàmm di soññ mbokk yëpp rek ñu si waaye mën a jàppee rek ci anam gu mu mën a doon rek ñu ngi la cay soññi bu baax a baax di ñaan képp ku ci def saw ñàq suñu borom ful ko te defal la ca lu kawe sa njort ci ab yool salaamaaleykum wa rahmatullah bi rabbi asabi lelan li xurbi ma balai xabaate yasri min badi tuuri mudima biri fi lambiyai solamini ma lamini fawqa lamini الأزياء